jangen jeuf mbokk yi juroom mbek yi kon ñaari waxtu joxna sekk fi ci Walfa TV bismillah ci xibaaru tisbar gi li ci gëna fess tam yéne from Fatiako juroom bénn juroom att gëna bañ ko taxaw rek légui wa mouvement M23 ñay fatalikou tay ji manifester yi fi kéro yi fi amone ci nguur Abdoulaye Wade Allah jeng mu yoré cadre mouvement bi di Artou Mekk Sall ngir mo xamni ni yoon wi juroom ba tay ji wacc ñuko ci bir xibaar yi da ngeen ci dégg cadre yi nga xamni ni mom la ci rotal juroom bénn témer agent yi daxé won ci kër gi di Senelek ñay yuuxu victoire dogal bi nga xamné ñittule Macky Sall jël nako dal di jëlé kon Pape Dieng ci bop kër gi mom lañuy rafetlu yobé sax Pape Dieng ak ñoom di sakku ci directeur bu bëss mu déclare waxtaan wi nga xamné ni danaka tumu rank won na ci kër gi tek ci ñoom ñi téré won ñu jotté ci sen agence yi ñu déllu ci wat leen ci bir xibaat tam da ngeen ci dégg kaddu yi nga xamné ni mom lañ ci rotal ci kaw la commission yi ñu taxawal ngir ñu sédélé jiw yi jurna af fantasy ro ci digënté ñi jité gox goxaan yi seeni kaddu li ñëkëti ñi woné sen ñaaka and jëmeliko ci commission yi ñu tek ki loxol préfet wala sous-préfet yi loolu lañ ne du deggu du yoon ci biir xibaatam da ngeen ci dégg leer ñu tukke ci Momadou Makhtar Sarr kon mbokk yi lii mooy li gën a fës ci bopp xibaar yi yéen mbokk yi saxoo dégloo ko seetaan Walfa TV asalaamualeykum. Ci xibaar yi juróomi at gannaaw bañ ko taxaw leg léegi waa mouvement M23 ña ngay fàttaliku tey ji manifeste yi nga xam ne ni amoon na fi rek ci nguuruk Abdoulaye Wade ngeen ñaaw rek ticket présidentielle boobu nga xam moom la fi bëggoon a jëmmal Allah Dieng nag mu yore cadre mouvement bi di Artou Macky Sall ngir mu xam ne ni yoon daal wi ñuy jël ñoom duñu ko wàcc noppi nañ daal ngir delluwaat bu mu ca boy boy ga su fekkente ne la mu waxoon askan yi ba taxoon ñu fal ko defu ko loolu kon ñu ngi ko fesal ci ab ndaje mu ñu doon seex ak taskari xibaar yi daañ ci dellusiwaat ak moom gannaaw ba ñu nemmeekoo ak tekkateekaaral jëmale ko ci seen mouvement bile Fadel Baro ak ñoom fipp nañu ab doxum ñaxtu daañu ko amal gannaaw gi ngir ñaawlu jafe-jafe yi askan wi dund jamono ji bokk na ci ñàkkum kur ak ñàkkum ndox ak ñàkkum xëyum ndaw ñi ci am ndaje sax mu ñu doon seex ak taskati xibaar yi ngir mandargal bisu ñaar fukki fan ak ñett ci weeru caution waa mouvement M23 wala waa mouvement Yanamar laxasaani bu dëgër fasiyene jàmmarloog Macky Sall ak nguuram gi lu jëmit ci xibaar boobule daañ ci dellusiwaat ak suñu naatango bii di Omar Kayré juróom benn témir agent yi dàqee ci kër gi di Senelek ña ngay yuuxu victoire dogal bi nga xam ne ni njiitu Macky Sall jël na ko di dafay jëlee Pape Dieng moom la ñuy rafetlu daal di fay jëlee kon Pape Dieng moom la ñuy rafetlu yóbbee Pape Ndiaye ak ñoom di sàkku ci directeur bu bés bi mu dekkilaat waxtaan ci kër gi te ñu teg ci ñoom ñi ñu tere woon daal ñu jotee ci seen agence yi ñu dellosiwaat leen Saliou Ndiaye muy ndéeteef UTS di union des travailleurs de l' électricité am na ci ay kàddu yu mu ci rotal ñu teewlu ko ci téléphone Pierre Edouard Faye. Ñu ngi gis tey mooy loo xamante ne dañ koy yàgg xeex dañ koy yàgg dénoncé ci ci situation bi mu doon doxalee ci entreprise mooy du ñett déglu travailleur yi ñett déglu ñu muy collaboré ci entreprise moo ko indil ni parce que boo déglul kenn faalewoo kenn yaakaar na am na loo xamante ne dina jur leneen loo xamante ne mooy indi tey crise bi am ci biir entreprise bi mooy dialogue manque dialogue social bu mu bañ a instauré ci entreprise bi moo jurli tey li ñu xarte di directeur bu directeur général bu bés mooy tey ñu ngi koy ñu ngi koy dalal waa ko ñu ngi koy ñaax di ko ñaan tey dialogue social bi président de la république ak autorité yi réew mi lancé mooy mu am mooy ñu toog waxtaan càmbar problème yi li ñu mën a réglé ñu réglé ko li ñu mën a waxtaanee ñu waxtaane mooy ba ñëpp ku nekk gis sa bopp ci liggéey bi donc ñu daal loolu lañ leen parce que xale yoo xamante ne dañ leen tere di dugg ci entreprise parce que li ñu lu sa ñu tere leen mooy tey dañ yaa laaj seen droit mooy seen seen régularisation régularisation boobu mooy droit du travail inspection régionale du travail direction du travail moo ko confirmé wanale ne ñii c' est des travailleurs à part entière kon loolu bu demee bu firndeel firndeel ko yaakaar nañ daal moom bu ñëwee mu toog waxtaan ak travailleurs yi ñu xool yan solution la ñu dégagé pour loolu ñu mu nekk que du mauvais souvenir.
mu ko lolou day kaddu yo xamni ni ñu ko nango ci Saliou Ndiaye ñenti ministre du tourisme ci dirum ñetti at lolou moy lañu neme ko ci nguruk Macky Sall Guilé yobé Pape Benazer Ngom mi jité ko legi ëmb doomi adam yi ngodu ci hôtel yak restaurant yi yikiti ay kaddam ko dal def seen jaxare gi mu am jëmele ko secteur bi lé lañu bëgg mo ñu jox leen am ministre bu xam secteur bi té bayyi lambatu gu ñu nekké Pape Ngom ñu tewlo ko ci téléphone Pierre Edouard Faye bo lima ci wax moy xeyna ministre am nañ volonté de bien faire mais nit ki aussi lo mënul lo xamul ci sa secteur lo xamul ci secteur biñ la jox bo mi ñu baña essayer ak yow parce que chaque fois ministre day ñeu entame programme duko terminer donc lolu aussi ça pose un problème alors bu fekké né à chaque fois chaque 1 an wala chaque avant 2 ans ñu changer ministre lolu day tax ministre dañu yéggali programme ñu am ba programme boko entamé dang ko ra yéggali parce que nit ki da ngay entamer programme and ci ak ay nit ño xamne yena wara agalé programme ngén dem ba ci biir ngén baña agalé programme bob lolu aussi da fay poser problème maintenant ministre bi ñu am tay kenn du né xeyna amul volonté bien faire man na am volonté baña xam secteur bi mais ministre sax jarul ngay xam secteur bu fekké né am nga volonté être à l'écoute des professionnels xeyna yalla man na la dimbalé sax nga am dara wayé xam nga li bon moy ñu duggal la ba paré xamo todo deglu nit ñi di xogaliko defena ya gëna man nit ñi loolu aussi ça pose un problème maintenant si le ministre là qui est là et qu'il occupe ce poste là il vaut mieux ñu fexé ministre bi tok ci poste bi mu xawa yag touti parce que programme bi ñu entamé mu mën ko programme mom yi muy entamé mu mën ko terminer ci jamm waye à chaque fois bu ñu jëlé ministre nek yow ya fi nek bala 6 mois 1 an ñu dindiko fi bëgg jël keneen bo loolu mënu répondre ci PSE bi le plan Sénégal émergent bo xamné tay bu ministre bi ñëw mëna tok yag fa mais à chaque fois ñu changer ministre defena né nak loolu jadul mais amna yaakar né ministre bi ñu andi xeyna Macky Sall dina ko bayyi président dina ko bayyi dem dañuy wax ci walu tourisme ñu dessandi ci gëna bañu jaayé seen kër gi bobak légui mu tol da nek ci ayat liggéey kat yi nek won ci club aljanna ñoy sakku ñu faleen seen xaaliss biñu leen amel ñaari atu salaire lañu sakku tek ci IPRES ak IPM bañ daan wërsu ñu delo leen ko dañuy dem ci mbour fekk fa ciorno daf ñi doon liggéey ci club aljanna ñoy ñaan ñu fay leen ay wëru payor yu bari ci ginnaw tet ba légui ñu tek ci seeni loxo seeni ak ay million la ñu yéré li du jeex li ñu yéral ëpp na 1 milliard la la wax ci xaaliss li ñu jox matul sax 100 milliards 100 millions joxé wuñ ko fi ay mag duñu liggéey 47 ans raxo ci ngalaw mari foro du droit yi ñu fay du dara ñu yoral 24 mois ëpp na 250 000 ak 1 million si ana fan la mbir mi soxé ko Fram Fatié ak kenn ci ñi yoré seeni kaddu mat nañu 250 personnes lañu won ñi dé nañu ta fayu ñu len ñuy commencé won 2007 août 2007 ñu né won dañuy dem séance technique pour 16 mois buñu démé séance technique 16 mois dañuy fay suñu salaire mo ci salaire ba 16 mois yi mat ñu déllu wat club ligéyi wat koro bi leen woné ginnaw 16 mois yi ba suñu donni ma ni tay ñi ñuy fay mo ci salaire biñu ko fayé 4 ans ba 5 ans ñu arrêté ko biñu ko arrêté yoral nañu 2 ans de salaire ñu fayul 24 mois ci biir 24 mois yi nak biñu dem ba 24 mois yi daj ñu dajalé ni ñu da ngeen amel ay bor légui dañuy tirer seeni bor ñom ñu xey xey 11 jours indi ñu ay lettres lettres yi ñi juroom fukk judi lañ leen jox te yoral leen 24 mois ci la seeni droit lepp nek buñu dem ba jaay kol hôtel bu toll ni club argent ku ko jënd mën nga fay employé fa def 43 ñom ñi doon liggéey ci hôtel yoy néna ñi li ñu bëgg modi seeni cotisation sociale ñu versé leen ko seen salaire ëpp nako IPRES versé wuñu fa dara tiré nañu IPRES ñëpp caisse sécurité sociale tiré nañ ko ñëpp IPM ñi tiré nañ ko ñëpp fayu ñu borom banque fayu ñu ñi yor IPM dañu dem diñu sacc ni mu leen nexé club aljanna ak domaine de ñaning bokkon nañu nak ci hôtel yu gëna mak ci diwanu petite côte bi waye fu mu nekk ni nak dañu tejj mbour geej radio télévision wal fadri ci erno daf
ci Kaolack lañuy jëm commission yi ñu taxawal ngir ñu sédalé jiwu ji jurna fantasiro ci digënté ñi nga xamni ñoy fa jité gox goxani seen cadre lañu yëkëti ñu wone seen ñakande jëmulé ko ci commission yi jël té ko ci loxol préfet wala sous préfet yi loolu lañu né du dëgg du yoon buñ sukkandiko ci acte 3 décentralisation bi maire yi wala ñi jité ko département té yi ñom ñoo kon wara jité commission yu yilé dañuy dem ci Kaolack fekk fa Mamadou Makhtar Sarr président conseil départemental ak mairie jotna ñom ñu jité li nga xamné ño di comité bi sédélé jiwu bi ndax loolu la texte ci acte 3 de la décentralisation wax ñi nga xamné ño di préfet yi di jité mbir mi dañu japp né kenn du xex ba nopi di atté sa bop ndax mbir mi bu amé lejj lejj ñom ci seen bop ño wara jël dogal kon nak waru ñu jité mbir mi mudi gis gisu ñenn ci ay président yo xamanteni ñu ngi nekké ci diwanu Saloum Malaw Sow président conseil départemental bu ñoro la ndax bi nañ rek yonne len xamal nañ len dal ñun ñoko wara jité ndax acte 3 bi loolu la laaj président conseil départemental mo wara jité commission départementale maire mo wara jité communalam bu fekke dañ koy tek ci yoon ba ñepp jot kenn ku nekk li nga wara jot nga jot ko ki nga xamne mom moy chef service départemental bu agriculture koku mo wara nekk secrétaire bi budé préfet bi mo wara nekk observateur bi ak sous préfet yi parce que ñom ñoñu mëna tek bëtt xol ñu ba xam ndax ñu ngi liggéey yoon la wala du yoon bu fekke na nak nguur gi nak ci administration bi ñom ño yor secrétaire réew mi ñoñu wara sét tek ñu ci yoon bañu teggu ci yoon ba kenn ku nekk luñ la jox du jadd fen mais nak ki nga xamne nak mom moy jël moy sédélé moy atté bopam loolu lañ né ñun d'accordu ci loolu liñu d'accord dal moy lu nekk nañ ko jox borom sédélé bobu am nga ci mandu ndax lepp loñ la bolé wul bo dess gor dang ci ay mandu nekkul won gannaaw ci fatali nak kaddu yi président conseil départemental bu ñoro mu ngi yëkëti gannaaw ab tourné bo xamantene jëriñ bi ñu denk walu mbay mi amalon nako fi ci diwanu Saloum ci jamono yi nga xamne ñu ngi dëgmal nawet bi Kaolack Mamadou Makhtar Sarr bu la xaju télévision wal fajri jajëf Mamadou Makhtar Sarr ben batti walu tagar yeeram ku def lu reuy rek am lu reuy gannaaw ba ñu bokk ci ñent rew yi daq fu bal ci aduna bi le suno goy ndey ndaw yi niki dembu ci altina ji ci lañ ñibi ci fën fi ci biir rew mi aéroport Léopold Sédar Senghor fesson de l'équipe doomu adama fu nekk ci rew mi lañu bayeko ñew dajé par pour les fassene sargal suñu gay ndey ci jaloore gi ñi def jëmele ko ci coupe du monde bi ñu don amal fu lé ci Nouvelle-Zélande Makhtar Bah mi jëwri ñu ñu denk wal sport ci nguur gi xamna ni copar yi xalé yi indalé dañu ko saytu bu baaxa baax xol fan lañu koy duggal ndey amama si Mami Kanté ci juroomu waxtu la gende yi fete ndaw mujjé yeksi ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor fofé nak ay nit yu tak ñoo fa dajé won ngir sax gal leen amé contente bu baax ndax té bañuy dem metti won mais dañoo ñew wone sen xarante wone sen ful wone sen fayda wone na aussi Sénégal la nga xamé jom ak ful yëkëti raaya bi ci kaw mo tay gis nga biñu ñëw fi république yëpp genn journalistes yi radio supporters yi sénégalais yépp gën nañ tay téwlanté du reuy tay nak liñ def ni dafa nek lu ko def lu reuy am lu reuy waaw di am contenté di am mbékté bu reuy parce que c'est la première fois équipe sénégalaise petite catégorie di qualifier ba dem demi finale amuñu lu dul di sant suñu borom bu baax wa si suñu performance yi parce que gaay yu bari xaré wu ñu won fi quoi té ñun dañu mësa gëm ni dañuy dem ci kanam dañuy dem ci kanam le football ça ment pas tu fais ce que tu sais faire après faut jamais essayer d'augmenter ce que tu sais pas faire Après on a joué pour le cœur, surtout pour le peuple sénégalais, pour le rendre heureux. Bah, on a fait le maximum, bah, dommage on s'est arrêté en demi-finale. L'Union prime joueur Yinak Tamouyag Indi Thiaw, qui est le président de la Fédération de football de Dalal Khali. La prime est déjà prête, nous avons déjà fait fort pour faire. Avant nous avons déjà fait fort, nous avons déjà fait fort, nous avons le ministère de la Fédération nous fait. Ce qui est fait, c'est que nous avons fait. Parce que amna prime yo xamne ko arrêté won ak ministère donc comment nako am prime yo xamne prime spéciale par match yo xamne ñun fédération ñoo la leen ko doon baxé sa ñu jouer ben match ñeen match bu ngeen defé ci donc loolu yëpp suba lañ leen koy fay té ci sama xalaat bu gatt defé na joueur buñ démé ba ñëpp jot sen prime ak dirigeant ku ci nekk lu mu tuti di nga jot 7 millions 500 000 à peu près ba 8 millions sama xalaat bu gatt ki di ministre bu yor walu sport mom di digé ni xaliss bi ñu jotta am ci compétition bi di nañ ko duggal fi mu waxa dugg affaire bi du affaireu baye xaliss wala det l'argent su fekké ni xaliss da fay dugg ci réew mi té nak xalissu sénégal dañ ko wara investirat ci li tax ñu gagné ko defé na buñ ko ci investiraté dina jur lu ëpp lolu lolu mom moy liñ ci sentu té wa mo wara am mo am ci yenn dëkk bu nek bokku ci compétition lolu ci am
rentrée bu ñew day bokku ci formation bokku ci liguey bokku ci luy accompagner ba nga xamantene djégo bi ñu tek buñu démarté mëna tek benen djégo bop bop xalé yi Joseph Koto yi def nañu jalloré bu reuy ginnaw bu ñu yeggé demi-finale bu Coupe du Monde 2015 li ni mel don goulet ci footballu Sénégal wara tax ñu ñaax yi la xalé dajeuf soxna day am musse ñu ngi lay sant le geureum kon bokki li mo nekkon li fousse won ci xibar ci xaj bu ñeek bi ñaaralo xaju xibar yi dañ ci dalal soxna Ndey Fatou Ndjay soxna Ndey Fatou gannaaw bu ma lu nuyo ma bayile nga weyel jarama sayidina oumar ba mbokki gannaaw buñu len nuyo dal len ak jamm ci sen ñaarelu xaju xibaar yi ci wal fajri ñu doore ko nak ak xibaar yi bitim rew niki sa su nek bokku na ci li ci gëna feus fele ci gi nekkona kri ab lekkalo dina am ci digënté ku jëk politique bi ak ki fa jité wona coup d'état bi di dadis camara lenen mudi fele ci mali france nak taxaw na ne lepp lu jëm ci liñu xatim jëme ko ci jamm ñom dinañ ko saytu bu baax ba mu am ci dekk ba ngir jéxal nak fele ci atene nek ci grèce ay way manifester dañu fa nek ndax ñu am lu ñuy ñaawlu ci seen digënté ak Union Européenne ba sax tek nañ ci xol lu tollu ci fanwer ak lu ëpp xibaar yi bitim réew kiñ ko jàngatal di mam antandoo xibaaru biti réew yi dañu koy doore ca Guinée nga xamantene nak ku jéggi ca bopp ba Seydou Dalène Diallo nekk fa dal dina xamne ci altiné gi ne dey lengo ak ancien adversaire am bi di ex chef de la junte militaire ca Guinée di Moussa Dadis Camara tel le beutou fa nga xamne modi Burkina Faso ponk yi nga xamantene nak dinañ ci waxtaan lengo ci mo ñeel li nga xamne modi tribalisation ou débat politique bi ak tripatouillage fichier électoral bi nga xamantene dañu koy chaka chakaté ak li nga xamantene modi nak ordre normal des élections bi nga xamantene ñom respecté wuñ ko fofé ci Guinée ku jégi nak jamono di dal dina joxoñ baram mu tuuma nguur gi nga xamantene jitu réew bi di Alpha Condé japp nañ né mom jamono ji mom moy amal ay fraude ñeël élection présidentielle yi ñu jëm 11 octobre bi ñu jëm fim tollu ni nak nguur gi aduna ci walu wi dal di wéddi lolé ba mu sét wécc xamné sax né dina amal la waxtaan ak ku jégi ñu dem ci Mali France nga xamantene nak mom fim toll ni seen loxo ñang ko tek ba legi ci rew Mali goge ngir mën fa jëlé cioba fa amone digënté djihadiste yek nguur gi jamono ji nak ñoo fasiyene la ñoo waxtaan signé accord de paix ba nopi sax nak japp né jamm dina déllu ci fofé ci beut ganaru Mali gannaaw ba fa ñi nga xamné ñoo di djihadiste yi tégué tank ñaari at ak legi ci ñaari fan yi nga xamantene signé nañ ci accord de paix bobé digënté Touareg beut ganaru Mali ak Nguru Bamako jeuw riñ ñu denk walum karangé ci réewu France di Jean-Yves Le Drian dal dina am sax doxal tu némé ku fofé ci Mali ngir wonné ba légui né France ba légui ni gi bayyi xel Mali ci ak li nga xamanténé modi ciow bako songo ñu jéxalé xibaaru bitim réew yi ak li nga xamantene modi ay juni grec yu wacc ci tali nga xamantene modi sen réew ngir mal ni manifester nak ngir mëna wax né ñom ñi ngi ci biir Union Européenne ba légui mu nekk ñaarël yoon bi ñuy wacc ci semaine bi nekk nak lo xamantene jitu réew ba nekk fofé ci Grèce mom dafa melni yu xamuko ndaxte mom ba légui mi ngi xëccio ak ñi nga xamné ñoy kangam ya nekk ci Union Européenne ba tax wa réewum di ragal ñu gënë leen sax ci zone euro bi jamono ji nak manifester yoon doon amal jam rek lañ ci yotu wante nak fim toll ni luñ mëna japp rek moy ay xexo jotton na am digënté manifester yi ak militant extrême gauche ba tax lu tollok fan wéri doom wa dama police dal dina len wolu mam antandu jeureujeuf niki talata gu nek ganoku ñaarelu xaju xibaar yi liñu wara waxtane ak mom jëm na ci tagat yaram waye nak bi la yoon li lembe ci ñi yëngu ci tagat yaram modi ciowal basket bi rawati na biñu waré yeesal jitu fédération sénégal bu basket wara na ñu dalal ci suñu ñaarelu xaju xibaar yi Mathieu Fay bokku ci ñikoy jongante waye tam jité mbour basket club ma ngi lay nuyu ngi lay fay Ndey Fatou sama laaj bu ñëk moy yow yaangi bëgg nekk njitu fédération sénégalaise bu basketball waye ci sa biir club muy mbuur basket club am nañu jog ne ñoom anduñu ci sa candidature loolu nak noko gérer wa nonu ko clé dañ ko gérer nu mu gëné gaaw d'ailleurs nu mu commencé non la fayé
parce que ñu tok ba mu dess ben semaine pour ñu wara waté autorité président fédération mo am ñu tok té fi sénégal ñep xam nañu né depuis 2 mois xam nañu ko yi candidat et puis ñi jog di wax né ni andu ñok suñu candidat nan ko wa mbour basket lañu nek bala ngay nan mbour basket nga nek day fekk nga nek ci biir di xam li deuk club bi di dund di xam nu muy doxale di ci indi say walu war pour que club bi dem kanam ñooñu le manam ke def na dal ñaari at ngi ni gisunu len xamuñu ci ñu nek xamuñu li geej di dir xamuñu club bi di doxé ñooñu le buñu toggé ak li fi am depuis bobu le ba légui waxuñu ñu xaar ba a une semaine ñu dodi wax fofu le mom say ñun ñep suñu xel tay ni ñom nak nenañ ci club bi lañ bokku ci ñi ci nas di notch lañu bokku wa ñom xam nga suñu comité directeur 10 fukki fukki nit la fukki juroom ñaar danaka juroom ñaar ñoy doxal club bi ñom ñaar kenn ci muy baylo mor sila ma wax turam ak baylo ba mor sila ci bopam man mako jël ji ñew ne ko no ñewul mais daf ma yag wax ni dama xaw fever sama yaram neexul donc fait président nak ma djegal ñom ñi di wax musuñu cotiser li jëm ci walu club bi musuñu ci def lan li nga xamne ni mënañu wax ni ah ñi de ñi ngi jokk ñi ngi defalante pour que club bi jëm kanam ñu tok nak ba une semaine ñu doti jog di nan and ñok suñu candidature manako mais lolu le lan lay nurool nit ñep sel xel de citay te dafa xel tay sen xel ba nga xamne ni mbour ñep fax muy maire bi muy préfet bi muy gouverneur bi waxtu nak population bi ñu leen bour musu ñu am candidat tay ñu am ku melni Mathieu Faye don candidat yow lan mo leen mo non lan mo jaar seen xel bu ñu mëna tok né ke Mathieu du suñu candidat lool bu amé rek nit automatiquement dañu né ay ñi dañu ñëw pour yaax mais nak yalla leen ëpp doolé et puis xam nga dëgg rek moy war motax it ñëpp dal seen kaw bour né leen li ngeen dëgg ni ngeen nekké du dëgg du yoon def leen fi li nga xamné ni vraiment dina sigil bour té pourtant bo xolé bu baax parce que tout mbour bi fumu nek ni mu ngi sigil ville mbour bi yeb buñu déggé mbour nga bëgg nek njitu fédération sénégalaise bu basketball fini lan motax lan motax parce que ci la maggé basket bi bu muy dox muy soxlu ñun ño taxone ñi wax ñun nek nañ fi en tant que acteur ñun ño fi indi jigéen ñi ño dëkk commencé indi titre yi après ñun suñu génération ñew donc titre yi ñu gagné ñep pratiquement ñun ñoko gagné ak ñom Claude Constant ñom ño jëk gagné ak goor yi après ñun ñu yagaliko ma nek ci biir après don professionnel bima paré basket professionnel jappelé na ay fédération jëmon na delu ci fi Sénégal pour jëm leen jappelé mais def fi dafa melon lu xawon na def nuro nak leneen mais xam nga man duma insister duma forcer dara lo gis rek demé né yalla bu ko douté rek bëss bobu la ma demone Côte d'Ivoire ñi nga xam ni ñoo yag xex ci terrain yi ñuy doon sama xarit légui ñu dem ñom ñoo doon basketteur après don dirigeant wu fédération ko jëmono yoy la ta ngay dem Côte d'Ivoire bëggon nga Sénégal la wola ngir ke liggéey ak ñom ci wa man kay dama don ñoo parce que chaque 2 mois chaque 6 mois ma ngi fi Sénégal basket bi ma ngi won diko sétan di xol et puis ñoo jëma jonkrante ak ñom pour jëm leen indil suñu xam xam ak suñu gis gis ci basket bi mais manam comme niñ ko waxé Sénégal mo amone ben niñ ko waxati particularité bi nga xamné ni fédération Sénégal rek lañu gis ñi nga xamné ni ñu doon pratiquer ñi fi gagné ay titre dañ len ko xajamal bolé ñu len ci ben yoon lool bu len ci bolé mënul dox té lool ma koy wax depuis ñoon biñ fi nekké nga xamné ni président yi ay pratiquant lañ won ci lañ doon gagné depuis bu ñu amé ay président yi nga xamné diñu pratiquant gagné ñu dara donc tay fu mu nekk ni amna possibilité don pratiquant ñoo jëma don président fédération je pense que avantage la ci ñeneen yi nga xamné ni xamnu exactement sport bi nu mu démé bo xolé sax mag bal bo xolé bu xol sax aduna gi yëpp ci loolu lañu sas bo gisé ay ñom Michel Platini tay bo démé ay ñom Beckenbauer bo démé sportif yi ñom ñoo yoré effectivement lan li nga xamné ni mom dañ ko namp dañ ko xam té xamnañu fuñuy djublu Sénégal nak il est temps que ñun tamit ñu xam ni fuñuy djublu daal ko jox ñi nga xamné ñoko namp mo tax ñuy dal nonu fan lañu ci Mathieu Faye mu nara jëmé buñ ko joxone fédération bi fuñ ko jëmé moy yëkëti waat basket bi ci nak parce que xam nañu yoon bi ñu wara jaar té amna nit yi nga xamné ni ñoo bokk passion bi ñoo bokk gis gis ñoo bokk xamando parce que ñoo ñu pratiquer nañ ko nañu té bi amna ay xalé yu xara ñi fi nek ñi nga xamné ni il faut que ñu renouveler parce que ñooñu le xam nañ leen amna ay président jeune yi fa xam nañ dañ fi nek man bu fi nekké il faut que ñu jonkolante ak ñom parce que vision bu ñu am kokku buñ ko téggé ak sama boss yaakaar na ni dinañu dem lool ngay wax mais lool la yeneen candidat yi di wax ñi nga xamne bëgg nañ ñu wax leen fédération sénégalaise bu basket bi avantage bi moy man sumay wax
xamna fu may waxé parce que dama ko pratiquer ñom it ay président club lañ tayit ay ancien basketteur lañ comme ah mais bu boba ñu ñew tok ñom ñu wax sen vision ci basket bi man ma tok ñu wax ma wax sama vision ci basket bi dinañu xam dinañu gis différence bi différence bi yomul parce que mënul lo nek ci biir basket bi diko pratiquer pendant ay ñaar fukki at ak liko wess té do xam yefi nu mu démé parce que man bi may commencer niveau yeb def nako niveau yeb xamna li ci war pour que mu développer yakaruma ko ñeneen yi xam ko donc lolou bu amé avantage le parce que dinañu anticiper dinañu xam exactement fan lañu wara djublu pour rataxal ligéy bi bon et puis li ci gëna am solo moy li ñu nan ku tariwul alcorane mëno ko ku jangul alcorane mëno ko tari donc buñu duggé ci point spécifique yi nga xam ni ay décision yi xam ni war nañ ko jël il faut nga xam mbir bi lan la pour mëna jël décision yi point spécifique ba dina yomb ndax tay ñepp xam nañ ne fi walu sport mom nguur gi amna lu ko ci xaar lu bari lo xam ne maté wu ko légui lolu ndax diñ ko mëna doxal ak politique bu baax dinañ ko mëna basket bi waaw dinañ ko mëna doxal parce que lolu lañu namp lolu lañu xam dinañ ko mëna doxal parce que exemple ben mu ngi ni moy nguur ñu ñu amulon dara sumay wax ak entraîneur dañu xamné ni ki xamna basket sumay wax ak dirigeant yi sumay wax ak joueur yi dañu xamné ni ki xamna basket dem na sax ba nga xamné ni joueur yi mu lañ leen tek ci yoon parce que xam nañu nan la ak naka la donc lolu day yombalal yeuf ba nga xamné ni do ko dublu tamit muy gëssu ci sport bi bo wax ak mom donc lon tek mom rek di nga xam ki lum la mëna andil té lolou boko amé avantage la parce que li nga mëna doxalé en 1 an donc doxal en 6 mois voire même en 4 mois 3 mois té amna urgence bi nga xamné ni ci basket Sénégal fa la tollu yaakar na ni pour que mu soxandiko mënu ñu ko jox kenn ki nga xamné ni non seulement xamulo historique basket bi c'est à dire xamulo li xewon ci basket bi ba légui nga ñew ki amu dara contre mom mais nga don supporter mënu ñu wax ni pratique nga ko donc nga bëgg naan basket bi donc wara yoré yaakaruma ko basket bi na delu soit basketteur yi ma ngi ki sank wax nga fi affaireu tandiam tandiam basketteur lo lolou dinañ ci ñew mais basket bi ak soxaliko ci jamono yi dina xawa jafé lol ndax té gis nañu né basket bi daan nañ ci am ndam yu reuy waye ay ñett japp ñent atangi ni lañ ci amon mënatuñ ko am mënatuñ ko am parce que dañu jël gatti yi fi xam nga mom lay wax conséquence yi ñu nekké won xalé yi dañu dem ba mag wala ñu jaar ci catégorie yi nga xamné ni dañ fay jang c'est à dire cadet minime junior def sa fa jaaré rek amna processus bi nga xamné mo lay permettre nga développer wu loolu bu amulé nga dem ba doon senior ñu jël la ci senior yi nga xamné ni senior nga wara jé ñu indi wat la ci cadet non seulement ñi nga xamné ño nek ci cadet ño wara jé dañ leen koy xagn donc ñoo ñu le amatu ñu sen place pour développer wu té buñu développer wu mënu ñu ag après ci équipe première manam moy senior yi donc loolu motax affaire bi du question rek ni ngi koy waxati image mais ci en réalité ci doxinu basket bi lepp la yaax ba nga xamné ni depuis 15 ans mënuñu am dara mënuñu gagner dara parce que nit ci nanguñu won xol li ci nek wax deug bi nek li mënul am li rek lañu mëna def pour que ñu mënu gagner té buñ ko doon def dañu doon gagner donc xamul li tax war ñu ko mëna def ba gagner wa buñu xolé li am ba dess nak mu di walu candidature bi ak tay ji yeen ñett ngeen won muy yow ma ci fay ak maître Babacar Ndiaye ak Baba Tandia ñu jël Baba Tandia seppi tégué né niñ ko seppé tégué ko né ndax and nga ci niñ ko doxalé buñu seppé Baba Tandia war nañ fa seppi Babacar Ndiaye lutax parce que amna ci article yi yi ñu nane xam nga affaireu fraude mo taxone te pourtant buñu xolé ba xol Babacar effectivement tanga amna ci responsabilité parce que mo done personne morale fédération mais ñi orchestre deug fraude bi ñi nga xam ni ay responsable ñu tamit moy yow en tant que président de club nga encadrer ay xalé nga xam ni ñi ay mag lañu am nañu 24 ans nga ñew gis leen que dañ leen sélectionner pour ñu ñew jouer fi équipe nationale pour ay xalé yu 18 ans bo waxulé dara yow ci aussi responsable que ñi nga xamné ni mom ñu wax la personne morale donc ci suñu article yi dañu wax rek pour affaireu war nga bok ci fédération bi bala ni nga waxati en cours ce tour war na nek ci fiche d'affiliation mais buñu xolé dañu né képp nga xamné ni mus nañ la sanctionner ci ay manquement ay galancor ci niveau basket li nga xamné ni sur le plan éthique ak morale ak valeur mengowul ak li nga xamné ni mom lañu roy dañ la wara sanctionner donc directement
directement ou indirectement. Directement, rien ne peut être nous. Cocle Bunchi Sukundu Kontamit, Babacar Ndiaye est hors circuit. Ça n'est Babacar Ndiaye, Mounoul Takhote, présenté aux fédérations. Donc, il y a eu un peu de temps. Pour joxat basketteur yi basket xam nga biñuy don gagner comme ñu ko waxé sank président yi fi nekkon ñep ay pratiquants lañu won té duñ don gagner parce que amna ñu ay gis gis xam nañu yoon biñu wara jaar xam nañu nan la ak nak la yaakar na ni ni c'était pas normal que depuis 15 ans amul ben ancien sportif ben ancien international ñu melni man yu yoré fédération bi lolu jaadul pour boulet mo am fédération ben ancien pratiquant nga xam ni jaar na lepp gagner na lepp def na lepp xam na au niveau du basket ñoo né dafa yoré basket bi ñan barma yaaka na ñepp waron fax né kat ki il faut que ñu top ko il faut que ñu jappelé ko il faut que ñepp gungé ko parce que xam na né amna avance ci ñeneen yi té xam na fu muy djublu d'autant plus que def na ay preuve ba paré donc mo taxit mané né comme que ñun ay compétiteur lañu té xam nañu né ni jaral nañu ko parce que yéné nañu am yéné ñu am ci basket bi moy vraiment ñu gissat basket bi sox té xam nañu fan ñu wara jaar waxtan na sek ay président de club yi nga xamni ñoo bokk gis gis ci jam ak salam mais ak discrétion ay taw yu bari xëccal jappal jaruko parce que dañu nekk ci ciapandaw ba lañuy xamé exactement ku ci nekk fan nga toll mu waxtan ak ñoom ba xamni ni ñi deug buñu leen jappalé buñu amé vraiment équipe bu bess parce que vraiment delu wat ñi nga xamni ñoo yoron basket bi depuis fukki at ak juroom ñu tégaat ko sen loxo peine perdue la pour une fois ñu am possibilité vraiment changer yi fi double ci lan li nga xamné ni basket bi dina ko sekkandi ko ngir yalla na ci japp na ci nit ci japp ma lay sant dila gëreum man ma lay fay may fat ne yow ya jité mbour basket club ba nek candidat ngir jité fédération sénégalaise bu basket ya ne kon suñu gan ci ñaarelu xaju xibaari jërëjëf ñu ñëw nak ak li wara ndar képp suñu ñaarelu xaju xibaari mu di li ci yeglé kay ak yene kay yi tay ji ci suba nak ñom ñëpp xeyé nañ ciopité ñu amal ci biir gouvernement bu Sénégal wal fadji ko ci bien gisé ko ni fim toll ni Macky Sall dafa bëgg changer doxalin changer formule Macky Sall mu ngi wut leneen di gis gisu sama natang ni sama natango yi nekk ci journal le quotidien Pape Dieng nak dafa melni Sénélec dako mass lu jëm nak ci directeur de cabinet yi ci présidence de la République am nañ ci juroma dirup ñetti at lool nak sama natango yi am nañ ci ay jangat yu bari ki ñu firil nak yene kay yi ak yegle kay yi Abdoulaye Bob lay wuyo dal nak jamm wal fajr ko ti jene amna jopita ci gouvernement bi njitu rew mi Macky Sall ma ngay wut yon ba legi jangal liste bi ci bir yene kay bi Cherno Alassane Sall mom la denk energie Maymouna Ndoye Seck moyor tourisme Abdoulaye Diouf Sar moyor gouvernance locale Maître Omar Youm wal fajr ko ti jene dolem wagnekuna yene cabinet ciowli ciowli luko waral moy lu Maître Omar Youm ciow ci mandat présidentiel ak limu ciow ci tejum kasso Karim Wad ba ci coupure courant ak lim ci ciow fani mom Maître Omar Youm wal fajr ko ti jeune courant bangok masna directeur ba Pape Dieng manewon ci senelek joge nafa kako wutu di Makhtar Cissé yene kabi di le quotidien ne jitre mi Macky Sall ma ngay worat yon daldi na indi ciopite ci gouvernement bi tekin dombal tank Pape Dieng ci senelek yene kabi di le populaire ne Makhtar Cissé moy kako fa wutu bes li di coupure courant moy yobale Pape Dieng Maymouna Ndoye Seck teri ji ci tourisme Omar Youm teri ji ci paleba don directeur de cabinet bu jitre mi Macky Sall yene kabi ne ci dirup ñetti at juromi directeur de cabinet amna paleba yene kabi di lasne ses ba ca paleba fep la yengo ñu bari jar nañ fa daanu Abdul Aziz Mbay jar na fa Mor Ngom jar na fa Abdul Aziz Tall jar na fa ba ci Muhammadu Makhtar Cissé jar na fa Maître
Omar yum mo len juromel rew mi quotidien ne yi la ciopité ci gouvernement bi gisu ci njambar gisu ci fipu kene ka biñu xamal ne jitro mi Macky Sall genné na jassem am bettel lol ci ay ñoñam ki di maymuna ndoy sek mané won ci énergie pap djema né won ci senelek ñom ñaar ñepp ku dan balen mas newatuñ fa yene ka bi di lo soleil mag ñu xamal ne ay ciopité yu ndaw ndawan lañu indi ci gouvernement bi doré ko ci Tierno Alassane Sall mi deli soit jité énergie Seydou Gueye don ministre yor kaddu gouvernement bi maître Omar Yum don directeur de cabinet bu njitro mi Macky Sall maymuna ndoy sek djem ci tourisme Abdoulaye Diouf Sar djem ci gouvernance locale analu waral tanne fu maître Omar Yum ci poste directeur de cabinet bu njitro mi Macky Sall direct info amna tontuli mag ñi fateli ne digante njitro mi Macky Sall ak maître Omar Yum du tay ne luko dalé 2005 ba tay ci la maître Omar Yum woné degu ci wetu njitro mi Macky Sall yene ki abi di grand place ne digante mak ak tanor ci wolangi bugateri ci assemblée nationale ak règlement intérieur bu assemblée nationale mañu buga chambar yene cabinet nguur gi ak pexey yamuy nas ci assemblée nationale bu soté dina don lu gal encore parti socialiste bu fekke ne parti socialiste genn na ci benno bokk yakar ay député munatu ñoo bokk ci benen groupe parlementaire rew mi quotidien mag ñu xibar ne Modou Diagne Fada mi fi pu yagul ci PDS demon na Seydou Dji Karim wadi ci kasobro bes jot nañ fa waxtane tolway rew mi ak lu jëm ci PDS Modou Diagne Fada daldi jébal ba taxal Farba Senghor ngir mu indi ay leral mom Farba Senghor ci wal fajiri quotidien ganaw kaddu yamu yekati jëmele ko ci Modou Diagne Fada mi mu ne njitro mi Macky Sall de ko jox xaliss manam koppar ngir mu tas PDS yoy le kaddu Farba Senghor ne xel khalatul mu deltu ginaaw xel khalatul mu ne waqet ñu wax jëmele ci mbirum Thion Balagos ak mané ci kasso l'observateur ne bese yawo di banque centrale genna jafel genna dugal Thion Balagos ak ci dossier don na ci parti civil yene kabidu sport di ñu dektal gaynde ñu dupé ay olympique yene kabine sen taxaway gendi deuguer ci équipe nationale ganaw limbu takku ci ñom ñalawon ci sélection Alain Giresse atum 2012 Aline Cissé miko wutu ci équipe nationale jelat ay gaynde yu bokku ci équipe olympique yene kabidu stade ne gaynde amagul ñaar fukki at jelu ñu mondial U20 waye def nañ fa jaloré dem nañu ba demi finale yene kabine yoy le gaynde dembu lañu ñipsi waye askan wi jot nañ leena tertu tertu bu reuy tay ji lañ jitro mi Macky Sall fasiyene len dalal ci paleba yene kabine suñu lamb xey dalal Elhadji Bekay Mbaye ay kaddom ci bir yene kabi Elhadji Bekay Mbaye delu soit ci combat gi doxone digante Zarko Site mom Elhadji Bekay Mbaye gis na arbitre bi warto na sifflé jot nañu amal vidéo ci lamb ji manam say bu combat amé ji xijaxa vidéo ba muna atté Elhadji Bekay Mbaye ne ëma sen mun na xar kay daan digante Modulo ak Bombardier joko njal abdoulaye bop mo ki don tewlu ñaarelu xaju xibaari ci wal fajj yi jangeen jëf ci seen tewlu ñuy santi gëreem bu baax ñi fexé ba ñu réaliser ko ñu di Ousmane Sen Pierre Edouard Fay ak Mame Sidy Diop duñu faté madame Bay Aminta Mbay ci maquillage bi jangeen jëf bu ñetti waxtu jotté di gën am seen tafsir alquran ak oustaz Adi Niass mo makki ganam ñu leen di ñaanal kenn da jamm ak programme yu radio télévision bu wal fajj yi